wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kon su ko defee yàlla na yàlla gërëm ñëpp ci barke Samba Sarr dañuy tànn kenn ci góor yàlla yi muy Baye Mouride Ndiaye ba ko fële ca Touba di kenn ci sëriñ bi di jàmbaar ci waar wi di liggéeykat ci toolu yàlla bi borom yitte borom pas-pas ki ñëpp xam. moom comme nga li ko tax yàlla wàccee ko ci daaru dunya mooy xam ko jaamu ko wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun nee na bindewul nit ak jinne ngir ñu jaamu ko waaye jaamu ko nag lam ca santaane mooy taxrifooni qabla an ta'buduni xam njëkk balaa jaamu fa in lam ya'rifooni fa kayfa ta'buduni bu ngeen ma xamul nag ngeen ma jaamu Seydina Muhammad ne an ta'budullaha bu nekkee da ngaa jaamu yàlla ka annaka taraahu na nga jàkkaar leen moom fa in lam takun taraa boo nekkul da gis yàlla innahu naka yàlla yaraaka mu ngi laa gis kon gis yàlla du njombe gis yàlla daf fi yàgg gis yàlla dafa dalee ci yonente yàlla Adama li ko dalee yonente yàlla Adama ba ci yonente yàlla Muhammad képp ku yàlla mas a jox lim la jox mooy baatu laa ilaha illallah baat boobu nag mooy yonente bi ak Muhammad bokkut tey li koy firndeel boo yónnee xale bi ne ko kaay ma yónnee ci boutique nga yëkkati juróom benn fukk jox ko ne ko jëndal ma ataaya ak sukar dama ne bu demee ba ci yoon bi xaalis bi réer dafay dellu wàññeekuwaat ñëw na ne xaalis bi ma joxoon xaalis bi réer waaye bu demee jënd nag ba jënd ataaya bi ak sukar bi ñëw jox la ko moom ndaw la day dem kon jottali na la yónnente bi nga ko yónni woon moo tax li koy yàlla joxoon mooy leeru laa ilaha illallah ne ko demal nag nga xamal ko say ñooñ ndax ñooñu Muhammad buñ ko waxee ñu ne boo ëllëgee Seydina Muhammad day taxaw naan ummati ummati suma xeet bi waaye bu dee ñun ci ñun liñ xam ci xeet mooy bu dee arab la arab ci arab ya séeréer sa séeréer ya pël ca pël ya naar ja naar ya olof ca olof ya waaye xeet bi tax yàlla de wax nag du xeet woowu mooy ñi nga xam ne nii xam nañ secret baatub laa ilaha illallah ñooñ la Muhammad ay waxat ñooñ ñooy xeetam ñi nga xam ne nangoon nañ baatub laa ilaha illallah waaye fi mu ne nii Muhammad bi ko yàlla joxee baatub laa ilaha illallah daf ko ne demal ci jaam ñi nga ne nañ ko wax ku ko wax nag bàyyi ko kooku mucc na waaye ku ko waxul rek defalante lan moom jamono boobu jaar ak jaasi ak fett moo amoon dañ lay ñëw nag fekk naa ne waxal laa ilaha illallah boo ko waxee rek ñu ne bàyyi ko mucc na bëri na ki tey dugg na ci sanges yàlla bëri na ki tey doon na jullit waaw alquran dellu wax na xawaayidu islam mu ne ñun ponk islam mu ne xam suñ juróom lañ waaye bi njëkk mooy saadatu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulillah nga doog a taxaw iqaami salaat itaawu zakat sahru ramadan hajjil bayt liman istata ilayhi sabila kon ana islam kon islam boobu moom la Muhammad woote Muhammad ñëw na fi ñeent fukki at yoo xam ne sa pour jéem kon lan nga doon jaamoo yàlla kon lam doon jaamoo yàlla mooy tawhid tawhid lan mooy lan ñu ne mooy wéetal yàlla waaye nit ki mënoo wéetal koo xamul mënoo wéetal koo gisul kon nam koo xam la léegi nag kon Muhammad la ko yàlla joxoon du fi mas a jógee olof day wax ne lu fa jiw a jógut jeexu fa waaw kon jiwu Muhammad jiwoon ana jiwoo ñu yaakaar ne jiwoo ca ñooñu rek la yem déedéet day wéy kenn moomul ko moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee daf ne danaa beesal islam diggante Touba ak Njaareem ni ko Seydina Muhammad doon beesal diggante Makka ak Medina te bal du tàkk xat du damm bakkan du far deret du tuur
kon lan la Serigne Touba doon beesal moom lan la loolu lañ mën a lijjanti loolu nag la Cheikh Ibra Fall déparé ca Njarak Wàq ñëw laaj ko Serigne Touba moo tax jaam ñi murid yi dañu mën a lijjanti Cheikh Ibra Fall bala ñoo dem fe nañ li yeen Cheikh Ibra Fall lan la toppoon Serigne Touba tànk bi yàlla la ko wax dama topp tànku yàlla ba ci yow Mbàkke tànk bi réer ma loolu murid yi sax dem nañ ba làq ko waxate nangatuñ ko génnee waaye loolu la taalibe war a toppee sëriñ daf ko ne tànk bi yàlla ba fi yow tànk bi réer ma wan ma borom tànk bi wala nga wan ma fu mu jaar jàll ma topp ca laa am soxla kon Cheikh Ibra Fall lu ko xamal tànk bi yàlla kon gisoon na yàlla waaye Cheikh Ibra Fall Serigne Touba la bëggoon a wane boobu Serigne Touba ngi fa dell ak leer waaye am ku ko laaj dama ne courant bii tey boo ko branché fii ba mu daj bàyyi ko fi téeméeri junnaat fekk laaloo contact bi leer bi du génn kon Cheikh Ibra Fall contact la woon ci Serigne Touba ngir Serigne Touba mun a feeñal lim yore ndax boobu mu ngi ko log di ko dund waaye am ku ko laaj Cheikh Ibra Fall nag ñëw ngir feeñal ko ba moo ñëw di jébbalu Serigne Touba ñu ne fekk na fa ñaar fukk ak juróom-ñeent Cheikh Ibra Fall ñeent fukk leen laaj ko yàlla keroog ba nga ko laajee yàlla Serigne Touba dafa dajale gaa yi ñëw mun leen képp koo xam ne jàngal leen tax a jóg laxasal nga dellu sa kër baay ba na ki tey jàngale jeex na ñu ne ko lan mu ne jàpp jàng ak yóbbu ci yàlla bés ni ngi tey bés bañ ji laay lijjanti bés bañ ci waaw kon góor yàlla yi liñ doon woote lan la loolu nag lañ war a lijjanti mooy lan mooy islam mooy lan mooy aslamtu te aslamtu nag boo ko defee ci ron sëriñ bi lan la war a jox mooy laa ilaha illallah kooku mooy islam laa ilaha illallah bu la ko joxee nga da ko tudd da la ko tuddloo ba mu gis na laa ilaha illallah boobu dëgg la ci yow nangu nga ko mu gindi la xamal la sa bopp wala laa ilaha illallah nag moo tax Cheikh Ibra Fall mu ne saa yoo ko tuddee te gisoo ko mu ne kësëb te tuub ko nit te war fi seetlu lu mu gisul yow yaa ne laa ci arab da nga ne dara ilaa kunut allah dara ne fa kunut allah waa allahu moom ana jëmm ja dama ne allahu bi ci këyit gi di ko bindi ana allahu bi yàlla bindi bi ci këyit gi di ko bindi te yaakaar naa ni war ta bindi mën a bindi yàlla nga jàng ko ci këyit gi moo tax këyit gi loo ci jàng baqara ba naas diggante nag ba nit dama ne loo jàng ci këyit gi rek boo doon ñuy gis si mooy loo jàng ci këyit gi rek boo xoolee gis ko waaw na dañ jàng ci amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind